ku mës a tiit làqu fa moom tubaab yi xam na la fa moom daawuñu ko sànjaafu moom mooy garmi Seydi yéeme na kon taalibe Seydina Isa dafa war a nekk source de sécurité xam nga kan mooy yées ci taalibe Seydina Limaamu ki nekk source de peur pour ay nitam melokaan bu njëkk bi na nga ko retenir ñu réeroo ñëw mu defaree ku ñaan mu may la lu bare nga mujj naa ko yaa gore ruuxu sa mbir ka yéeme na ñu réeroo ñëw mu defaree mais bu fekkee ni sa rôle yow mooy nga defar ñi réere bu dee sa rôle mooy nga defar ñi réeroo yow amoo droit ci réeroog doomu aadama yi Mamadou bu fekkee ni yaa war a àtte ñiy xeex ku la fekk ngay xuloo dalay gàcceel guys ay taalibe Seydina Isa du ñu réeroo amoo ci droit no matter how ki ngay jëflanteel noonu la mel da ngay def li sage bi doon wax nee na buum gi dox sama digganteeg sama mbokku jullit du mës a dog parce que bu xëccee man ma yolomal Seydina Isa mi ngeen këm war koo roy mu tëdd fa mu tëdd di leen xool bokkoon na ci ay melokaanam ñu réeroo ñëw mu defaree ku ñaan mu may la lu bare nga mujj naa ko yaa gore ruuxu sa mbir ka yéeme na ñetteelu melokaan bi ku tooñ mu jéggal du ka taaj di yedd du gëdd ku laaj moo tax ba waaju masa waaj ngir laaj si Seydi doy la na ku tooñ mu jéggal du ka taaj di yedd du gëdd ku laaj moo tax ba waaju masa waaj ngir laaj si Seydi doy la na bu fekkee surul mooy ku la tooñ nga jéggal ka amoo droit ci tooñ bu leen tooñ guys yonent bi dafa wax ne az-zulmu zulumaatun yawmal qiyaama nee na kër bërëb boobu ma lay wax ni di nga fa tëdd ñu suul la fa nee na bokk na ci li ko gën a mën a lëndëmal ay tooñ yoo doon tooñ seen mbokki jullit jullit du tooñ Seydina Isa mi ngeen di roy ci moom daawul tooñ non seulement daawul tooñ mais ku ko tooñ mu jéggal ka ku tooñ mu jéggal du ko taaj di yedd du gëdd ku laaj moo tax ba waaju masa waaj ngir laaj si Seydi doy le na Imam Mouhamadou Sakhir tel asmor mu ne du xaste waate te du jëw du ŋàññe kenn mooy ku yiw moo tax ku koy xasaka jëw bàyyil te xam ni alkuna du xaste waate te du jëw du ŋàññe kenn mooy ku yiw moo tax ku koy xasaka jëw bàyyil te xam ni alkuna toog di xas ay doomu aadama it's very feminine jigéen ñi sax defatuñ ko right xaste bokkul ci mbiru Seydina Isa ruhullahi bokkul ci ay jikkoom du ko mus a def mais Seydina Isa du jëw bu amee lu mu lay wax day jàkkaarloog yow wax la ko ci anam bu mu gën a rafetee pour nga teguwaat ci yow du xaste waate te du ñëw du ŋàññe kenn mooy ku yiw moo tax ku koy xasaka jëw bàyyil te xam ne alkuna what goes around comes around Seydina Isa ku masa tumuranke ñëw Seydi teral la ba nga yiw te boo yoree mitit ba ñëw mu ñaan nga wér ki yéeme na ku masa tumuranke ñëw Seydi teral la ba nga yiw te boo yoree mitit ba ñëw mu ñaan nga wér ki yéeme na dëkk bi nga nekk du sa dëkk immigré nga fi ñu bari ci ñi la fiy seet si dëkkuñu fi ñaata nit ñoo tumuranke nga fat leen bu dul woon yow dinañ fanal àll bu dee baree guñu li Seydina Isa bëgg ci yow ba léegi amu ko parce que moom dafa doonoon koo xam ne ku mu sa tumuranke ñëw Seydi teral la ba nga yiw te boo yoree métit ba ñëw mu ñaan nga wér ki yéeme na bi may préparé waxtaan bi ci avion laa nekk di xalaat ci bayit yi léeg-léeg ma toog di méditer léeg-léeg damay way bi di xalaat pour lire entre les lignes mais bi ma egsee ci bayit bu mujj bi samay rangooñ dafa tuuru ñi ma toogaloon di xalaat kii lu ko metti fekk li ma metti mooy dama sentir ni fi Seydina Isa nekk ak fi ñu nekk dafa sore ni mu meloon ak ni ñu meloon dafa wuute Imam Sakhir dafa wax ni ku ma sa tiit ba jaxalool ba gis ka xel ma dal di dal
Seydee di gaynde mooy kamal boolek lewet ba yéeme na. ibnul imaam ku mu sa tiit ba jaxalool ba gis ka xel ma daal di dal. imagineel guys noonu nga war a mel ci biir ñi nga nekkal. ku mu sa tiit ba jaxalool ba gis ka xel ma daal di dal mais mu ne Seydee di gaynde mooy kamaal booleeg lewet ba yéeme ne. ñaari extrême yi la boole woon, ñaari jafee boole. ñi fi am doole ñëpp dañuy jàpp ne dañ ko war a wan doomu aadama yi, ñi fi am fit yëpp dañuy jàpp ne dañ koy war a wan doomu aadama yi. dafa boole woon doon gaynde ba pare lewet ba mu yéeme. Seydina Mandione noonu la meloon. Imam Sahir dafa wax ni am ngaañ mooy danger, am ngaañ ci baatin ba mel ni gar mooy gaynde, te kaw galawet ba mel ni am xar. Mandione kay yaa ñu làqu ba dem, kiiraayu tal yi nga làmboo tax mbindéef yi xamul say may ndekoon képp kuy nit sàkku lool sa ngërëm. limal ma Shamsul Huda moo dem atam cala dem, Mandione a doon jant moom leeral na réew mi ba dem. di nga am sentiment que ni xëj na li Seydina Isa ruhullahi bëggoon ci yow ba léegi amu ko. di nga sentir ne aussi sori nga lool finish line bi, mais sama conseil ci yow mooy bul musa découragé. changement lu possible la ba léegi. dama bëgg ñu décider ñun ñëpp à partir de maintenant ne li des ci suñu dund ndem soob na yàlla duñu tooñ. bu fekkee da nga ko daan def ci li passé amul solo, décider juste pour li nekk ci sa kanam. doon ñoo xam ne duñu tooñ te ku leen tooñ ñu jéggal ko. doon ñoo xam ne duñu xuloo waaye diggante yi yàqu ci dëkk bi ñoom ñooy sol seen dàll la defar ko. doon ñoo xam ni duñu tiital kenn, au contraire ñooy sécuriser ñi am tiitaange. doon yoo xam ne duñu xaste, duñu jëw, duñu rambaaje, duñu fen, duñu soxar, duñu iñaan. nañu décider doon ay jàmbaar waaye yu lewet, doon ay boroomi doole yu bari yërmande, doon ay boroomi xam-xam yu modeste. bul musa découragé. no matter what you did in the past of your life. suñu borom nee na bu fekkee ni dangaa feesal suuf si ba mu del ci ay bàkkaar, boo paree pour ñëw ci man te mu dëggu ci yow, ma daje ak yow ak lu fees asamaan ak suuf ci njëggal. nee na bu fekkee ni dangay dox jëm ci man, man yàlla maa ngi waaxu jëm ci yow. boo dee waaxu jëm ci man, maa ngi daw jëm ci yow. bu fekkee danga maa nam ma gis, dangaa nam ma dajeek man, wallahi na mel gi ci man mi yàlla la ëppee. wax na ci alxuraan ne qul yaa ibadiya allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaxfiru zunuba jamian innahu huwa alghafuru rahim. rasulullahi waxal sama jaam yi nga xam ne dañoo découragé ci sama yërmande, xamal leen ni amul bàkkaar bu ma dul jéggale man yàlla. waaye nag dañuy wax ni jàmbaar amul ku yàlla dimbali rek moo ci nekk. yàlla nañu suñu borom dimbali ba ñu nekk ay maam Seydi jafa ñu nekk